minhum waliyun minhum muxsitun badalun wal xawsu minhum wa minhum xaa'imu sahari ahlul abi naama ashrafun min jihatil ummi wala xilaafun mbokk yi bu ngeen déggee baat yooyu ngeen xam ni sëtu yonent bi moo aay ki nga xam ne maamam moo fi ñëw en 1800 sanc ndànk maamam jóge ndànk dem sanc buuna moom mu jóge sanc buuna ñëw sanc Koungheul sanc mbokk yi kooku mooy Serigne Abidine Kunta moo woote bés boo xam ne at wu jot mu bokk ko yéen ndigal laa ngi jógee ci xalifa général des xaadar cheikh bu ibnu cheikh Sidil Makhtar ibnu cheikh Mohamed Kunta wàcc ci doomam cheikh bu Mohamed ñu gën koo xam ci wullu baay di xalifa sanc buuna wàcc ci rakkam cheikh Sidil Makhtar xalifa ndànk wàcc ci mboolem dëkk ahlul kunti yu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak Serigne Abidine Kunta cheikh bu na am waaye fii ci département Koungheul bokk koog rakkam alxalifa cheikh Sidi Khoya Kunta Kër Lamine bokk koog ak rakkam Serigne Moustapha Kunta xalifa Serigne Bounama Thiakho bokk koog ak rakkam Serigne Mouhamadul Bachir Kunta représentant du khalife général ca Kaffrine bokk koog mboolem ahlul kunti yi moo ànd ak yéen nag di woote bés bu màgg bi bés bu rëy bi bés boo xam ne ci jubloo ñëpp seen xel ak seen xol bés boobu rek lay dëgmal bés boobu kañ la su ma ne huwa yéen ñu xam huwa mooy le 11 kon le 11 avril moom la Serigne Abidine Kunta woote fii ci Koungheul ci biir Koungheul ville ci commune Koungheul ci quartier bu ñu naan Koungheul sanc moo ngi ci woo ñëpp képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah mu ngi la ci woo ngay xaadar ngay tiijaan ngay murit ngay ibaadu rahman ngay waa jàngu ba Serigne Abidine mu ngi leen di woo ci bés bi kon Serigne Abidine Kunta ñu ngi lay nuyu di la ziyaar billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñëpp wante di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal yàlla na ko yàlla mottali ci coobareem ak màggam ak dooleem ñu woote ko nag ci dëkk bi comme ni ko sama doom Abdourahmane waxe muy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye def ko muy guddi Cheikh Abdou Qadir Jilani xayartu di ci woo nag bokki jullit yëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi ciy woo bépp tarixa comme ni ko sëriñ sama doom waxe wante di ci woo kilifay diine yi ak kilifay aada yi waaye di ci woo sëriñ daara yëpp di ci woo jàngalekati alquran yi di ci woo it képp koo xam ne yaa ngi wuyu ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay woo ci bis boobu amul xeej nag amul seen ndax ñun dañoo sëtu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi di bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo bokk ci ñi ñuy jox addiya wante nag it ñu nit ñu war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy joxe addiya kan lañ koy jox mooy ki nga xam te ni moo waral bis muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuñu nag weccet wuñ ko koy joxe waaye ñu jàng alquran woo jàngkate alquran yi ñu jàppale ñu ci njàngum alquran lépp lu ci luñ ci man ci ay zikar ci ay salaatu ala nabi pour ñu def ko addee ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba nag ñu ciy woo ñëpp boobaa nag bàyyeetuñu kenn képp koo xam ne yonent bi ñor na la wala képp koo xam ne am nga soppe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la ciy woo bàyyiwuñu kenn rawat na nag kilifay diine yi sëriñ daara yi jàngalekat alquran yi waaye autorité yi administration yi wante monsieur le maire département bi ak conseil départemental bi yëpp ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ak mbooleem maire boo xam ne ba nekk na ci département bi ak ñamu jaboote ñëpp ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñu kenn di ci woo nag représentant xalif généralu Mouride muy Cheikh Alaaji Sëriñ Cheikh Lay di ci woo tamit Serigne Bassirou Seck waaye di ci woo it Mass Ndiaye mi nga xam ne moo jiite kuréelu ñaari rakkaay yi waaye di ci woo it Mohamed Ndiaye mi nga xam te ne moo jiite fédération Cheikh Ahmed Tidiane fii ci Koungheul waaye bàyyiwuñu kenn di ci woo sëñ Abdoulaye si ca Daaru ndax kóllëre gu ñu amoon suñu diggante moom ak i waajuram waaye tamit moom it bàyyiwu ci dara mu di ko sàmm depuis booba ba léegi di ci woo nag bépp jullit
bépp xaadir bépp laayeen bépp ñaseen bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp suñu làmmiñ moo mënul tudd ñëpp waaye xol bi moom bàyyiwul kenn ñu ngi woo ñëpp di siyaare ñëpp suñu wóllëre suñu soppe suñu cofeel ci moom ak cofeel gu ñu yëg ci suñu digganteeg moom Alaaji Malick Cissé duñu mën a wax mukk ba noppi te tudduñu ko ndax taxawaayam ci département bi taxawaayam ci njaboot gi taxawaayam ci waa kër yonent bi wante taxawaayam itamit ci jullit yi taxawaayam itamit ci sëriñ daara yi waaye taxawaayam yëpp ci xew-xewi diine yi am ci dëkk bi yëpp tam ci ràññeeku fu ñu dem mu ràññeeku fa ñu ngi koy bàyyi xel di ko woo waaye di ci woo Seydina Omar Ka mi nga xam te ni tamit moo fi taxawal waa kër Ibrahima Niass yëpp maam Ibrahima Niass di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam mu yàgg woote li muy woote ñu ngi ko ci woo ci bis boobu bàyyiwuñu kenn. mbokki Koungheul tundu ñaani Bambuk mbokk yi yéen ñëpp ñoo ngi leen di yëgal bés bi mu ngi noonu le 11 la avril 2026 préfet du département ñu ngi ko koy fàttali bés bi bésam la. di ko yëgal itam Ada Camara bés bi bésam la. le maire de la commune El Hadj Badouli bés bi bésam la. kon mbokk yi bés baa ngi noonu suñ ci yeggee bu ñu xëyee sëriñ bi dina dalal ay ganam ñuy ziyaare si ñuy sàkku ñaan ba bu ñu jullee takkusaan mu daal di lal jotaayu alquran gi. cérémonie officielle bi 19h ba 22h incha allah ñu dellu ci kër yi reer daal delluwaat ci tànt bi 23h ba fajar ñoo ak yéen ak sëriñ bi incha allah. képp koo xam ni aju nga ci tariqatul Cheikh Abdou Qadir Jilani bàyyiwuñu kenn rawat na nag mbokki soos yi nga xam ne ñoom ñu dëkkal ak bambara yi ñu dëkkal ci dox bi département bi yëpp suñu tuddee ay dëkk mën nañoo fàtte benn te fekk na du demewul noonu waaye ñu ngi bàyyi xel ni ñëpp daal ci la ñu bokk rawat na nag dëkk bi nga xam ni mooy baasu kunte fii ci département Koungheul muy Kër Lamine ak li mu jaboote lépp nag ci département bi wante fàttewuñu département Koupantoum Mohamed Kunta ma ci Koupantoum ak njaboot ga fa nekk yëpp fàttewuñu itamit waa Ko Soose waa Touba Ali Mbenda waa Koungheul Soose waa Kër Lamine waa Kumbija waa Kisang waa Kuntuwaata waa Jambur waa Njangeen bàyyiwuñu kenn waa Daaru Bambara waa Daaru Olof ñëpp ñu ngi leen di woo képp kuy wax sadu an laa ilaha illallah dëkk yëpp daal ñu ngi woo bàyyiwuñu kenn Duuba ñëpp a ngi ci biir ñu ngi woo ñëpp yal na yàlla def tawféex yombalal ñu ñëwukaay waaye yombalal ñu itam yóbbal waaye yombalal ñu yëpp ba lépp luñ ci suñu yéene yàlla motal ñu ko ci barke borom guddi gi ci day la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen a ko déggandoo mu ngi noonu woote gaa ngi noonu à ne pas rater la tudd kon sëriñ bi moo woote surtout yonent bi moo woote xam nga ne tuqaddimu Xuraysin wala tuqaddimuhu kon mbokk yi kooku bu wootee ñëpp a ko war a uy si te wax na ne ñëpp leen di jox addiya kon ñoom it war nañoo jox seen maam addiya nuñ ko joxee addiya mooy woo leen yéen sëriñ daara ak imaam yi ngeen ñëw fii yéen doo jàng alquran yéen doo ñaan bu ko defee moom addiya boobu la am pour jox ko maamam kon xaq qadri wa miqdaaril azim sëriñ Abidine Kunta fii ci Koungheul wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ mi nga defal ñu ñaan ñu yëkkati jotaay bi incha allah. billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة